أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci Makka TV asraarul Quraanul Karim ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi comme niñ koy baaxoo rek waxtu wuñ ko jot gi may ñu ñëw jox leen ay sirru waaye secret yu wér-wér yu am solo yuy bàyyi ko ci alxuraanul karim. tey ñu fas yéene indi sirru ba am solo mu jëm ci faj li nga xam ne mooy sàkkara su gàtt wala sàkkara soo xam ne day dellu. am na sàkkara yoo xam ne day dellu ba nga xam ne daanaka dootoo ko gis. am na sàkkara yoo xam ne dafa gàtt. ñaar yooyu lu mu ci mën a doon rek jàngoro la waaye incha allah képp koo xam ne am nga jàngoro bu mel noonu soo defee sirop bi may waaj indi sunu borom dana def tawfeex boo ko defee jàngoro ju mën a doon rek yàlla dana ko wéral. bu ko defee na nga bëgg mu toll ne sunu borom def tawfeex mu toll noonu. bu ko defee ñu fas yéene joxe ko incha allah li wacc xilla. bu ko defee loolu ngeen di jàkkaarloo rek muy sirop bi mooy da ngay wut ñambi boo xam ne noonu ni nga bëgg sàkkar bi toll noonu nga wut ñambi bi toll noonu. waaw bu ko defee nga xooli ñambi bi bind ci inna a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhari inna saani'aka huwal abtar moom nga ci bind ba mu jeex nga bind ko juróom-ñaari yoon. bu ko defee soo xoolee ñam ba bind ci inna a'taynaakal kawsara ba mu jeex juróom-ñaari yoon na nga koy bind. nga wut papier wala alluwa nga bind ci inna a'taynaakal moom it juróom-ñaari yoon. boo defee noonu soo wutee alluwa nga bind ci moom boo amut alluwa nga bind ko ci papier maanaam nga wut benn kayit nga bind ko ci juróom-ñaari yoon. soo paree nga ras ko wala nga xooj ko bu dee kayit bi la daal ci togg ñambi bi nga bindoon juróom-ñaari inna a'taynaakal. léegi bu ko defee nag nga togg ci ñambi bi soo koy togg nag xorom rek nga ciy def ak poobar daal di koy lekk incha allah jàngoro ja ju mën a doon rek sunu borom dina ko wéral waaye sàkkara sa dana toll ni ñambi ba bi isnillah mu doon lu am solo lu wér ñu jox leen ko li wacc la di wax ni téere PDF bi téere boobu ngeen gis ay njariñ yu am solo moo ci nekk lu jëm ci wàllu fajum olof jëm ci lépp lu jëm ci wàllu fajum olof ci ay sunguf ak yu mel noonu làmboo na ci mu disponible nag par PDF ku koy too rek boo nu defee siin ci WhatsApp bi bu ko defee da nga ci mën a am. ñeen gërëm di leen sant ci topp gi di wax ngeen gën di woy di abonné wu di partage vidéo mbokk yi di leen jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.